salla yalna doli tedd nga alayhim ci ñoom al jalilu aji màgg ja lam takun kon du nekk aruslu yonante ya jamihan boole seen umana di ñu wóolu umana mooy cosaan li alimil ghaibi ñel aji xam ja kumpa allasi ki nga xam ne fatarana bind nanu lay xamal ne ku yàlla yónni mënta ñàkk melowoo wax dëgg ak sax ca yoonu bañ koo wàcc ak jotali luñ ko jotali loo mooy rek suñ meltoon noonu yàlla du leen doyloo di leen def ñu di ay ndawam ndax yàlla moom ku matul ndaw du la yónni wayu xasu def na jàppe min hu ci loolu aydan ba tey istihaalatu fi'li jamihi nahyi jombuk def mboolem ak tere la maxaalta amul benn sikki sàkka li annahum ngir naka ñoom xad ursiloo yónneef na leen li yu'limu ngir ñu xamal li wara ñeel mbindeef yi xawlan wax wa fi'lan ak jëf fal ta'lamu na ngeen xam maxa sukkootihim ànd ak seenuk noppi tayal samu kon dana war xadamu xilaafi amrillahi ñàkk juyoo ak ndigalul yàlla fii ku leen ci leen lu ne na xam waaw min ixtiyaarihim ngir seenuk tànn xalal xalq ci kaw mbindeef yi kama aminahum naka mu leen wóoloo woon fi sirri wax yéen ci secret wax yu xulima bopp xameef na ko ku yàlla yónni ku ne ba yable ci yow malaaka mu lay wax yu daal yetti melo yi moom faaw rek day jomb ci yow du mën a am mukk te mooy fen wax lu amut ndax waxoon nañ ne ku yàlla yónni moo koy dëgëral may ko moojisaat yu tax ñu gëm ko te moojisaat ya mooy wecci suñ borom ne woon kooku kat maa ko yónni sama ndawa lu mu wax ci man la ko jële lu mu jëf ci man la ko jële kon asiduxu mënta ñàkk ñaaral bi nga xam nag mooy sàmm kóolte gi leen yàlla wóolu ba bañ a def dara lu araam mbaa dara lu ñu sib moom yomb naa layal ndax yàlla moo leen yónni ne roy leen ci ñoom lu ñu wax ak lu ñu jëf niki bam ne wa ma aataakumur rasulu faxuduhu wa ma nahaakum anhu fantahoo loolu nag kon xam nañ ne ka yàlla yónni wax ne mooy wane saaw yoon du ko bàyyi mukk mu jàdd bay wax mbaa muy def lu araam mbaa lu ñu sib ndax day mel ne kon yàlla moo araamal wala moo sib ba noppi ne wëlbatiku di topplu loolee mu araamal mbaa loolee mu sib layu ñetteel bi muy at-tabliixu waxan nañ ko mooy boo layalee rek amaana bi nga weesu layal nga tabliix ndax ñàkk jottali mu di ak nëbbu lu araam la te ne nga ab yonante du jege luñ araamal mbaa lu ñu sib te it bu yàlla xamee ni kii bu ko yónnee du jottali dam koy yónni kon du ko sax far yónni li tax mu ne nag maxa sukkootihim fayal sa mu xadam xilaafi amrillahi fi kulli naxam tey wane ne ku yàlla yónni moom du sañ a dënniirlu lum gis te muy lu yàlla aaye nam war a jottalee lañ ko jottali loo bokk na ci jottali ga du sañ a téye aw làmmiñam bu waree wax faw rek mu wax lu aay mu ne leen lii aay na waaye jomb na ci moom muy téewu làmmiñam ci loo xam ne war na caa wax yu xasu def na jàppe min hu ci loolu jawaasu xarodin daganuk xarod li basharin ñel mindeef fii xaqihim seen aq kal marodi ni ki tawat idu ngir zaaka loole laa yaqdaxu du jam fii xulwi manasilin ci kawe ay wàccukaay wala irsaaliman du caageenu ci yónnik ka nga xam ne xadd mukki na dara jaaleef na ko xinda ilahin xarsi fa buurub xaras ba bal li fi nekk daaka loolu bi ma nekk na ci la nga xam ne yasiidu dana dolli fii mikk na tihim ci seen daraja laa taximan bul defle idi ngir min fawaa idit tisaafihim bokk na ci njariñ ñi seenuk melowoo bixaa ci yooyu tashrihum seenuk yoonal lanaa ñeelu fudan jub fanta bi xan na nga yeewu
minha bokk na ci njariñ yooyee at tasalli miise ga wat tanabuhu ak yewu ga kama qad taqaddama naka mu jiito woon fi wasatil kitaabi ci digg téere bi dañu ne woon ab yonante balaa gën a mat wàcce ba tolloo nit ñi ba nit ñi xam ne moom mi aw royukaay la ba tax nu waxal ne lépp lu niti kese yi def rek mbaa muy dal niti kese yi rek ñoom yonante yi daañu koy def te it dana leen dal ba mu des nag luy wàññi daraja mbaa luy tax ñu leen di daw ak yu demee noonu loolu nag mu ne moom yomb naa layal ndax nee nga woon ña jamononte woon ak ñoom dañ caa tegoon seeni bët alxuraan ba tey wax nu ko ay yooni yoon loolu nag nee na lépp rek niti kese yi dañu cay jàng bind boo xam ne waruñu ko fàtte ndax lay dal yonante yi ci xeeti tiis nga xam ne nee nañu ñoo gën a mettali ay nattu ci kaw suuf buñ jàllee wàllu yu topp ci loolu bind la bu nitu kese war a jàng xame ca ne adduna ci boppam la yàlla def muy kërug nattu kërug tiis alaxira mooy kërug xéewal ak kërug fay jëf lu aju ci nañu daan lekke ak nañu daan naane ak nañu daan fàggoo pàgg bu lew ak takk soxnaak mboolem yi nga xam ne rek moom lu dagan la luñ daan def loola ci la nit ci kese yi jànge ñoom fu ñu war a aw ak lu ñu war a def te loola yonante yi daañu ci am tuyaaba ju rëy ndax ku gindi nit rek wan ko aw yoon rek yàlla fay la ca tuyaaba nga xam ne yonante bu ne ni aw nitam bare rek noona la tuyaabaam di bare aw baxtu leeral naa maa la nga xam ne kalimata shahaadati ñaari baati seere ga tadammanat lamboo nañ ko nadman mbir mu muy aw way bi ci wow nekk na ci moom as-sahaadatu texe ma qillatil xoroofi ànd ak néewug araf ya xaawiyan way wu di aji làq li ma ñeel la nga xam ne xadd taxattama war na alal mukallafiina ci mboole mukallaf yi aneetu jublu naa min xaqaaidil imaani ci pas-pasi gëm fi xaqi rabbina ci aqi sunu boroom al azimi shaani ki aji màgg mbir wa xaqi ruslihi ak aqi yonanteem ya alayhim yàlla doole nekk ci ñoom maxan boole seen azka salaatin gën jaa selli teral ma salaamin ànd ak dolli wóolu tabiha gog topp na li ann maarifatahoo ngir naka ak xamam moom yàlla tàddu xul dana tàbbi fii xawlika ci sa wax laa ilaha illa allaahu fi na nga matal wëlëre na nga matal àqi gëm kadaaka naka noonee fii muhammada ci muhammad al awwaahi ka di ab biniwaakoon fii muhammadin mooy cosaan waaye saye boo jàng fii muhammada al awwaahi ñu bañ koo soppi ci naxwu ndax way wi tadxulu dana dugg maarifatu rusulillahi xam yonente yàlla ya salla yal na dolli tedd nga wa sallamati dolli wóolu alayhi ci moom albaari aji bind ji wa alihi ak ñoñam wa sahbihi ak ay saxaabaam al axyaari ña di ay tànneef kon nag nee na ñaari baati seere yi benn bi mooy laa ilaha illallah ba ca des mooy muhammad rasulullah nee na ñaari baat ñi leeral naa lépp lu ñu ëmb ci wàllu pas-pas te mu kàllaf war koo xam te jàpp ko ndax ne bu dee ci wàllu yàlla moom baatub laa ilaha illallah ëmb na lépp lu ñu war a gëm ci moom war ko caa jàpp te bañ ca tolloo leeraloon na na mu ca duggee te nag boo xasee weesu yàlla moom muhammad rasulullah rek boo ko seeree dal ngay dugal leneen lu ñu war a gëm ci lislaam lu bokkut ak yàlla dala ci yonante yi ak malaaka yaag téere yaag bis penc ak dogal ak yépp rek dugg na ci baatub muhammad rasulullah laxallaha ndaxle baat boobu lil ixtisaari ngir gàtt ga wa ihtimaalin ak ngir làmboo gam làmboo
ala jamihima ci mbolim li nga xamne dakarna tudd nañ ko fil maqali ci wax ja xayna lolo tax jahalaha def nako asharhu yon tarjamatan mi mandarga halama ci la nga xamne fil fuadi nek na ca xol ba li kulli shakhsin ñeel jëpp jëmm fil ibadi ca jamña walay sa yuqbalu te deful nangu minal insani ci nit shay'un dara minal imani ci gëm illa biha dara ci baat boobule la ilaha illa allah muhammadun rasulullah leg leg ñu tudde ko ñaari baat ndax li muy yaari séré ne yalla rek ay buur séré it ne muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yalla ko yoni leg nak ñu bool lepp rek tudde ko benn baat mu ne xeyna kon manes na wax ne baat bi dal gatt gi mu gatt ba nopi ëmbu lepp li wara fas ci l'islam motax l'islam def ko muy mandargam gëm nga xamne ku séré baat bi ñu japp ne bok nga ci wal islam la ca xol ba ñu bayiko yalla ku nanguuta séré baat bobu ci salamin nak te amo ngant luy té nga man ko séré ci saw lamiñ duñu nang mukk ne bok nga ci julit ñi mom dal séré baat bi rek moy tax ñu boole kenn ci wal islam fa kullu aqilin jep aji xellu iza dara ndem xamna haza li fal yuksiran nay baril min zikriha ci ak tudum mustahdiran bir mu muy aji sakko teewal ci xolam lima ñel la nga xamne ihtawat laqna alayhi ci mom min haqaidi haqiqatil imani ci paspasi deug deug yi gëm lil mujahidi ñel aji jihad ja hatta takuna badana nek mom baat bobu mukhra jatan di luñu genné ma'anin and ak ay mana mum dasi jatan tay aji jaxaso bi lahmihi ci yapam wa damihi ak deretam fa innahu naka mom day kon yara dana gis minal haja ibi ci ay kimtan la hañel baat bobu minal asrari ci ay mbot wal ghara'ibi ak waytu muranke manam yu yeme ma lo xamne la yakunu du nek yadkhulu di tabbi tahta hasrin ciron ak tak ndegam nak baat bi non la démé ëmbu lepp luñu wara gëm ci l'islam kon nak ku yewu da wara bari la zikara baat bobu diko wax lu bare bari te bu tuddu baat bi muy teewlu walé ci xolam li baat bi tekki lol day neena ku ko taxo diko def ba mujj baat bi le jaxasoog yàppam ak deretam dana gis ci ay kimtaan dana gis ci ay mboota ki secret ngir lam taxo baat bobu lu bare bari lo xamne mënisu ko tak di jëm wax namu tollu kon nak bari la zikkar baat bobu tay teewlu mahnami dana tax am paju aajo dana tax yalla may la xam-xami secret ki mbot yo xamne day bare bare ba kenn du ko mëna tak di xam namu tollu wa as'alu dana ñaan afdal at-tawfiq ngeen ji tawfiq rabbi sama borom jahalana yal nanu def naatiqina li way tuddu fil mawti ci dega bi hadhihi al-kalimati ci bile baat aalimina tay way xam lu mu ëmb mu ne maa ngi ñaan sunu borom mu boole nu may tawfiq maynu wax lu sunu ru di génn ci sunu yaram luy tuddu baat bi te fekk no ngi jàppale ci sunu xol la baat bay tekki kon
bu tolloo ci waxtu faatu yàlla nu yàlla may nuy wax baat bii ci sunu làmmiñ te fekk booba noo ngi koy teewlu ci sunu xol xanaa fii nag intaha la jeexe nizaamuna sunu way wi yaqinan ci lu wóor xishrina birum muy ñaar fukk ma sittin ànd juróom benn minal mi ina ci ay téeméer fii nag nee na fi la téere bi yam bayit yi war naa tolloog juróom benn téeméer ak ñaar fukk alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji yay la ñeel yàlla xalal ikmaali ca matal ga wa xayrihi ak ludul moom min jumlatil axwaali ci mboolem mbir ya nee na maa ngi dellu di santaat yàlla ci àggale gim àggale téere bi di ko sant itam ci mboolem li mu ma baaxee defal ma ko ci ngëneelam rek àggale téere bi lenn rek la ca waaye ci yooyu yëpp laa koy sant nazman mbir mu muy aw way jalaa wow feeñal na waxawaa mi das sanuusi way giimi sanuusi giim mooy làqu rek mel ne sawarawu giim te ci biir moom fayut maxat daqaa'iqi ànd ak sew-sew ya bilaa talbiisin ci lu dul lëntal mu kayyisal baliidi te muy aji ñawal aji gàtt xel musmi al asammi tey aji déggal aji tëx mu nabbihal murtaabi tey aji yee aji sikki sàkka min naw min wahami ci nelawi defle mbaa nelawi njuumte mu sahila sihaabi tey aji yombal way jafe ya bi tawdihi ca leeral ga mu qarribal aqsa tey aji jegeel max naa ma gën a sori bila talmihin ci lu dul ak junju mooy da koy wax bu leer waaye du ko junj rek bàyyi xadraa mu di ab xiik mooy am njegemaar jongoma lam yaf taddaxa joo xam ne mësu ko mësta bët ak xiigam in sul fikari niti xalaat ya aw jinnuha wala seeni jinne xattu mukk wala fiya de muy nekk ci man faxarun gennuk damu téere bi àgg na di way woo xam ne lépp lu xawoon a làqu ci taalifu Sanusi wa moom way wi leeral na ko lu ci nekkan ci xeeti sew-sew way wi andi na ko mu leer naññ nga xam ne lu waay gàtt-gàtt xel booy jàng téere bi da ngay mel ne rek yaa fi sut am xel lu waay tëx naqaree déggal ba tey du tee rek dégg téere bi yomb ko lool lu jafe woon téere bi yombal na ko ci leeral goo xam ne du junj rek bàyyi day leeral ba àgg ci daytalu leeral max naa mu làqu du tee rek bu ko waxee bu bàyyi ko day leer naññ mu misaale ko ab njege maar jongoma joo xam ne daal daa toll ci ñu joxe ko mu sëyi bu fekkoon ne njege maar la bu mel noonu day nga ne kenn mësta tëdd ak moom maanaam genn góor mësta tëdd ak moom li mu bëgg a wax nag mooy taalif la woo xam ne nit mbaa jinne kenn mësta xalaat ba génne lu ni rafete lu ni mel te mu ne loolu kat waxuma ko ngir damu dama ko wax rek ngir sant tas bii dana jàpp fu aada kulli di zakain xolub képp ku di boroomuk ñaw wees dara te xeeb na al lu a wurus lu fil bahaay ci ab taar taalif yi day boo ko dee misaale jongoma ju toll ci dem kër da ngay wax ne kon àgg na ci képp ku amu xàmmee boo ko gisee rek bëgg ko ba doo ko tayete wurusu loolu li muy rafet waywee ko gën a rafet bu doon jongoma it nga ne jongoma ji moo gën a rafet wurusu lu zafaftuha togg naa ko nag togg mu sëyi mooy zafa li maahirin ñeel aji ñaw xaalil maraami kuy aji kawe cakkuteef wal mahru te can ka añ yadduxoo mooy mu ñaanal nu bi ahsanil xitaami ci gën jaa rafeti mucc ndegam dafa misaale téere bi jongoma
am njegemaar bu tollu ci dem kër ne kon nag maa ngi koy togg ab seet jëmale ko ci képp koo xam ne ku xàmmee taalif la tey boroom yitte ju kawe ku mel noonu rek laay jëmale taalif yi mel ne ku ko wët gan gu jongama gan gu rafet rafet gu mata fonk ndegam da koo jàppee nag ab seet kum ko wët mel ne da ko wët ab seet mu nekkat loolu kon can mënu caa ñàkk can gi nag nee na rek mooy ñaanal ma mujj gu rafet ñaanal ma dong daal laay sàkku ci képp ku gis téere bi képp kuy jàng téere bi arjo danaa yaakaar bihaa ci moom yawma xululil qabri ci bisub wàcc bàmmeel wa fil qiyaamati ak ci bis penc kabiral ajri ajri ab yool maa ngi yaakaar yàlla fayema ci tuyaaba ji gën a rëy bis ba nga xam ne ca lañ gën a taamoo tuyaaba jaxalaha yàlla na ko def allahu yàlla liman ñeel ka nga xam ne taxallama xamlu na fii ci moom sullaman mu di ab kerkaraan maanaam mu di ab yéegukaay escalier li jannati naayimi jëm ci àjjana yi xéewal ga maa ngi ñaan képp ku jàng téere bi rek yàlla defal la ko muy ab yéegukaay boo xam ne ci nga yéege wuti àjjana tumma salaatu topp dolli teral wasalaamu ak dolli wóolu taabixan mbir mu muy aji topp xalal lësi yàlla na nekk ci ka nga xam ne yàkkoonu dana nekk shaafixan di aj ramm fii naa ci nun muhammada te mooy muhammad almaxsuusi kadi kuñ jagleel bi tab jiili ci ak màggal albaalixil gaayaati kay aji jot dayo ya fi tafdili ca gënal ga man mooy ka nga xam ne faata raw na albaaba zawil albaabi xeli waroom xel yi taadaaduma lim la nga xam ne xaasa laq na ko madal ahqaabi diirub jamono ya dafa bëgg àggalee téere bi julli ci yonante bi mu daldi ne yàlla dolli teraanga ak jàmm kii nga xam ne bu ëllëgee moo nuy tinu te bu nu tinoo rek yàlla tinnu mu tudd muhammad mi nga xam ne dafa soob yàlla boroomam mu jagleel ko xeetu màggal goo xam ne musu koo defal kenn te du ko defal kenn xeeti ngëneel itam li ñuy bari bari ngëneel lu ci ne yàlla àggale na ci yonante bi ci ay dayo yoo xam ne moom yàlla rekk a ko xam muy koo xam ne it waroom xel yi lu ñu mën a wax ak a takk ak lim mënuñu wax mukk li ko yàlla defal lépp li ko yàlla defal daal moom raw na xel ak xalaat kenn mënta xalaat ak xalaat ba xam na mu tollu wa alihi ak ñoñam wa sahbihi ak ay sahabaam al anjaabi ña di ay tànneef as-saadiqiina ña di way dëggal al ubbadi ña di way jaamu al ahbaabi ña di ay soppe xadadama limub la nga xam ne az-zaakiru aji tudd ja xadd zakarahu tudd na ko wa xafala ak limub la nga xam ne sàggan na ko al xaafilu aji sàggan ja an yadkurahu ci mu tudd ko yonante boobu nag day ñaan yàlla baril teraanga ak jàmm ci moom yonante boobu nag day ñaan yàlla baril teraanga ak jàmm ci moom boole ca nag ay mbokkam ak i saxaabaam yi nga xam ne dañoo nekkoon di ay tànneef di ñu dëggu ci seen diggante ak seen boroom doonoon ñu sopp yàlla yàlla sopp leen nekkan ñu gërëm yàlla yàlla gërëm leen
yàlla na yàlla baril nag salaatu ak salaamu ci yonante bi gaayam yooyu ba mu toll ne limub ña farlu ci tudd yàlla lañu koy tudd na mu baree ak it limub ñay sàggan ci tudd yàlla nañuy sàggane ci tudd ko ñi farlu ci tudd yàlla lañ koy tudd moom day bari lool ña sàggan ci tudd yàlla it seen càggante ga day bari lool suñu boolee lim yooyu nag na muy baree yal na ni yàlla barile salaatu ak salaamu ci yonante bi ak gaayam yooyu tumma ridar rahmaani topp ngërëmal aji yërëme ji xan ashaabi rasulihi yal na nekk ci saxaaba yonanteem ba turan boole seen xalal ijaabi ci ak saxal waxan jamihi taabixiina ak walis mboolem way topp ya su ma man topp ka nga xam ne tabixahum topp na leen bi xayri ihsaan ci ngën ji rafetal zamanan diiru jamono da cee teg ñaan yàlla mu defal ngërëm mboolem saxaaba yi te fekk na mu dugal leen léegi ci ñaanal ga teranga ak jàmm waaye mu dellu ñaan yàlla dolli leen ngërëm ñoom ñëpp dolli ngërëm it mboolem ñi nga xam ne ñoo toppoon ca ñoom ak sax ña ca toppaat tey rafetal ba bis penc ñoo ñëpp rek yal na yàlla boole leen ngërëm tumma xalal rusli topp yàlla na nekk ci yonante ya wal ambiyaay ak ñañu solo mooy ñi yàlla waxyu te digalu leen jottali azka salaamayhi gën jaa seetli teralam ak jàmmam moom yàlla buñ ne assalaam maan rek dañ cee jublu assalaatu ak assalaam bilan tihaa in ci lu dul daytal maanaam ci lu amul fu muy yem maadaama li fekk sax na aalimun aji xam ya fooxu di kawe jaahilun aji réer waxaasa ak li fekk làq na naadimun aji way tawaaban ab yool kaamilan bu di aji mat dafa far daaneele ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñoom la yàlla masa waxyu moo xam digal na leen ñu jottali moo xam digalu leen ñu jottali ñoom ñëpp rek mu ñaanal leen yàlla dooli leen gën jaa selli teraangaam ak gën jaa selli jàmmam mu ne ñoom ñëpp yàlla na yàlla saxalal leen teraanga jooju ak jàmm jooju li fekk nga xam ne nga xam ma ngay féete kaw nga xamut ak li fekk nga xam ne kay woy di taalif te ngir yàlla rek tax ma ngay am tuyaaba ju matamat ju réy réy ci yàlla li fekk looloo ngi am rek yal na yàlla saxalal leen ñoom ñëpp ngën ji teraanga ak ngën ji jàmm saxalal saxaaba yaak ña toppante ñoom ak ña ca toppaat tey rafetal ba bis penc ngën ji ngërëm foofu la téere bi yam dañu ko doon yeesalaat yeesal bi nag àgg na ci mat juróom-ñaari kaseti 60 kuy jàng nag léeg-léeg mu gis ni xeeti yax yi muy xeeti mool yi dañuy wuute dana am ay yenn baat yoo xam ne na ko mool bee di def du bokk ak na ko beneen mool def waaye nag du soppi dara ci maxnaa yi te baat yi jëfewuta firi ku bëgg yeesal bi nag te fekk mu waroon yu màggat ya mën na koo andi ñu defaral ko mottal ko it li ci manki ndax yu njëkk ya mottoon juróom-ñaar ku ko déglu it lu mu ca jariñu lu mu néew néew mu ñaanal ki ko doon def noonu ci wolof ak mboolem bokki taalibe yépp ak bokki jullit yi ngën ji njëgal ak jàmm ak yërmande fii ci àdduna ak ci alaxira te sëriñ bi yàlla def muy buntub yërmandeem nu ëppale ca tawfiix ji yàlla jaarale ci moom fii ak fële faaw bi xadimil Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam
subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin